rahmatullahi wa barakaatu jëlee suñu Babacar waa ji laaj bu am solo mooy léeg bu tegee alalam rek bu dikkee fekk waajuram coppati kees lëf jël ci dara yóbbu moo xam muy ndey wala muy bàyyi muy laaj ba xam ndax waajur am na xàq ci loolu waaw bu fekkee yitteem la du la koy jël di sànq wala di fasal pasare day aajoom sañ na ko lislaam may na ko bu baax mu jël ci alal ji lii nag lu ñu war a leeral ndaw ñi la waaw lu ñu war a leeral ndaw ñi la sa waajur bu fekkee daa am yitte ci sa alal ndax wóoroo sàggan boobu am yitte boo yee alal jooy denc wóoroo sàggan ba sa baay di am yitte balay ginnaaw di jël ci la nga moom ah moo tax kon daal bu fekkee joxoo ko bala ngaa denc bay boo ko denc ko fu loxoom jotul rek waaye boo ko denc fu loxoom jot bu ko fa jëlee it lislaam du ko ci wax dara yàlla na dafa am benn waaye bu yéen sax wax ne ko anta wa maaluka li waalidik yow yaag sa alal sa bàyyi leen moom daan ne inna atyaba ma akaltum min kasbikum li gën a dagan ci lu nit ki lekk rek mooy loo fàggu daan na way na awlaadakum min kasbikum te seeni doom yéen leen fàggu fakulu hani'an seen alal njaboot lekk leen ci lu leen soobee hadis bi nag dëgg la am na ci wax dese naa dëgg waaye dafa ñëw ci ay kii yu bare bare ay riwaay yu bare bare Jaabir ibn Abdullah moo waxoon ne benn waaye dafa dikk yoon sam ne ko inna li maalan wa waladan dama am alal ak njaboot waaye in abi yuridu an yajtaaha maali sama baay nag dafa ne daa bëgg a faagaagal sama alal fu ma denc mu jël yonent bi ne ko anta wa maaluka li abika yow yaag sa alal ji sa baay leen moom yaag sa alal ji sa baay moo leen moom benn waaye daa wax ne benn arab bi moo dikkoon ci xam ne ko inna abi yuridu an yajtaaha maali sama baay daal day bëgg fu mu fekkee rek sama alal jaar sàkk yonent bi ne ko anta wa maaluka li waalidik yow yaag sa alal ji sa baay leen moom ne ko inna atyaba ma akaltum min kasbikum li gën a sell ci lu nit di lekk mooy nga lekk loo yaa ko fàggu daan way na awlaadukum min kasbikum seen doom yéen leen fàggu kon yaa fàggu doom fàggu la doom fàggu maanaam yaa fàggu doom ko lu doom fàggu ba tey yaa ko moom rek inna atyaba ma akaltum min kasbikum way na awlaadukum min kasbikum fakulu hani'a kon xadis waa li ñu jàpp mooy nit ki alalam ëpp ca sañ-sañ baayam boo bañee mu jël bay boo ko denc ko fu loxoom jotul rek wala denc ko fu mu xamut waaye boo ko dencee fu mu xam baa fu loxoom jot bu ci jaaree sàkk it dara du ko ci fekk ndax la tax mooy da nga ko wërta seetaan bu muy soxla bay jaar di fàgg sax waaw waroo ko fekk buy jaar fàgg waaye foofu nag laam googu woon waaye dañoo wuute ci anta maalu ko li waalidika wala li abika laam ji laamut ibaaxa maam dagan na ci mu jël ko du laamut tam li goo xam ne moo ko moom ba bu faatu woon tey dañ ko koy miraas déedéet li nga moom yow yaa ko moom waaye dagan na ci sa baay mu jëfandikoo ko lañ bëgg a wax rek dagan na ci bëgg waaye du jaage ne moo koy moom daal loolu lañ jublu kon sa doom yaa ko fàggu kon lu mu fàggu am nga ca sañ-sañ loolu nag ci lislaam tënku fii képp sax képp koo xam ne taxaw ko ci wàllu dundam yow la war lu manqué ci farataam bu ko jëlee sa alal ci loo yëgut lislaam du ko ci toppee dara ndax loola xam naa nag góor ñu bari duñ bëgg ko wax loolu jigéen ñi sayyidatuna Hind zawjat Abi Sufyaan soxna Abi Sufyaan dafa dikkoon ñu yéen saasam inna aba Sufyaana rajulun sahih la yu'tini min an-nafaqati ma yakfi wa yakfi bunayya aw kama qaalat ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Sufyaan dafa xaw a nay du ma jox ci dépense lu doy maag sama njaboot waaye nag xam naa fu muy dee ci àllam de ndax mënu ma caa jël yonent bi ah kay xudi min maaliha bil ma'ruf dee ci jël ci njekk maanaam dee ci jël lu doy yaag sa njaboot kon képp ko xam dundam yow la war mu yëg nga yëg ne am na lu la mën a dundale te du la jox lu doy man ngaa jël lu ko mottali waaye nag bil ma'ruf mooy suñu caa jël lu ëpp suñu caa jël looy yàq suñu caa jël looy caxat-caxatee suñu caa jël looy may keneen baa looy dimbalee keneen ci lu ak yëgam bu dee daal dafa am lu ko war ci yow te loolu difu ko tam ngir ne mën na ko nga xam fa mu dee ci àllam mën nga jaajël lu mottalee comme loola loolu nag soxna ak doom ji nga war a dundal ak baay ak wayjur yi nga war a dundal ñoo ci bokk yam kon daal hadis boobu antaw maaluka milku li abika mooy wane ne doom ji am lu mën a taxawoo baayam denc bu baay bi soxlaa mën naa jël ci àll ji dara du ko fekk insha allahu taala wallahu taala ahlam bi sawaab fi Blay Ba yow lañ fekk sab laaj ci kaw nga wax ne yaa ngi laaj jullee néew ñaata rakkaa la ak rakka bu ne luñ ca war a jàng ndax def jàng faatiha wala déet waaw mooy wax ne jullee néew ci ab atteem ci lislaam mooy fardul kifaaya la fardu kifaaya mooy jëf joo xam ne def gi rek moo yitteel lislaam ku ko mën a def baax na waaye du fardul ayni joo xam ne jëmm ju nekk danga ko war a def bu mbool néew faatoo daal ña fa nekk ci jullit buñ ko taxawee defal ko la ca war mu wàcc ña ca des kon fardu kifaaya la dee su ko jullee ci tiimit nag bu fekkee am na ñoru njàpp ñu ko mën a jullee yow ma yorul njàpp bu ci tiim rek defee jëru ngay nga cay bokk man ngaa toog te ñaanal ko rek ndax dee su ko jullee ci tiim bu doon nag day néew boo xam ne
yow mi fi ne war koo mën a jullee amoom ndox te boo bëggee xaar ba am ndox wala ba mën a jàpp ak soppi comme xaj na fa boobaa lislaam dana may nga tiim jullee ko loolu wax janaasatul tax a yenat waaye bu fekkee daal ñu yorum jàpp mën koo jullee nga fa yow ma yurtum jàpp ngay tiim mooy doon safara te boobaa bul tiim di ko jullee mënoo ko jullee bàyyi noonu rek ci mbirum Maalik nag laa wax ci musiba Maalik bu ko defee li nga laaj it mooy jullee néew ñeenti rakka la bu ne ñeenti rakka li ñu mooy ñeenti kàbbar la kàbbar bu ne doo tax taxawaay benn rakka ci ngirum imam Malik nag niñ koy jullee mooy kàbbar bu ne da nga koy ubbee sant yàlla ak bàkk ko kañ ko comme te nga ne alhamdulillahi alladi yuhyi wa yumiit wala alladi xalaqal mawta wal xayaa naa nga bi noonu daa tudd baat yoo xam ne ak bàkk suñu borom ak kañ ko lay tekki ak tagg ko boo noppee nga tekki asalaatu ala nabi taamu noonu mu doon asalaatul ibrahimiya mooy julli googu di def ci taaya allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ali ibrahima barik ala muhammadin wa ali muhammad kama barak ala ibrahima wa ali ibrahima fil alamin innaka hamidun majid siixa boo ko indee ci siixa yi salaatu ibrahimiya googu baax na bu dul googu génn salaatu ala nabi goo indi baax na waaye taamu na nga def ko googu boo noppee nga tekki ak ñaan gooy ñaanal néew bi ñaan yooyu nag amul benn du'a boo xam ne moom képp lañ fa sañ a jàng bu dul woon ñu ko fa jàng déedéet noo ko ñaanale baax na bokk na ci yeecarot ci sunna te gën caa gàtt nag du'a abi hurayra mooy allahumma innahu abduk wabnu abdika wabnu amatika kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta hanawi allahumma in kaana muhsinan fazid fi ihsani wa in kaana musian fa tajawaz an sayyiati allahumma la tahrimna ajra wa la taftinna ba'da bu dee góor a bu dee jigéen loolu moom du neex di jàngale ci vocal waaye bu dee jigéen am ni koy jàng allahumma innaha amatuka wamnatu abdika wamnatu amatika kaanat tashhadu jigéen ko mu jeex bu dee ñaar la nga ñaaral ko bu dee góor nga mbooloo mu góor bu dee mbooloo jigéen mbooloo mu jigéen bu dee góor ak jigéen nga def góor noonu lay demee loolu lañuy jullee néew njuumte la nag li ngay dégg léeg-léeg ñeen ñaan ku mënul ñaan gën a wax allahumma ighfir lahu warhamhu déedéet mooy wax le allahumma ighfir lahu warhamhu rek waaye amul genn ñaan gu fa tënku bokk moom rek moo fay doy bañ naa ku mënul ñaan gi loolu iham la dafay lëntal dafay def loolu lu bokkut ak li am loolu dañoo war sax di ko wax ci fu ñuy jullee ba dañoo kàbbar rek ñu wax ko ne nag amul genn ñaan gis war a ñaan ku xam daal genn ñaan ci ñaan yu rot ci yonent sallallahu alayhi wasallam nga ñaan ko koo xamut it nga tëgg say baat rek ñaan ko loo fa ñaan baax na allahumma ighfir lahu warhamhu baax na bu dee góor allahumma ighfir laha warhamha baax na bu dee jigéen allahumma ighfir lahuma warhamhuma bu dee ñaar mu roog bu dee mbooloo nga mbooloo mu góor bu dee jigéen mbooloo mu jigéen mbooloo mu jigéen kon noonu lañ koy jullee kàbbar boo kàbbar daal santal yàlla subhanahu wa taala ci lu mel ne alhamdulillahi rabbil alamin bàkk ko kañ ko mooy tudd ay meloom boo noppee teg ci salaatu ala nabi boo man baax na boo ko defee salaatu ibrahim yi bu gënati fa boo loolu jàllee nga soog a ñaanal ni baat yoo ko ñaan la baax na bu dee nag bu rote ci yonent sallallahu alayhi wasallam mu gënati fa noonu daal mooy moom lañ koy jullee boo fekkee daal di seen mën ay kàbbar rek kàbbar yi liñ taamu ci ngirum maa rek mooy bu njëkk bi képp ngay wax allahu akbar yëkkat say loxo yi ci yëpp allahu akbar képp ngay wax waaye du jar yëkkat say loxo boo ko yëkkatee yokku ci dara insha allahu taala sëlmal bi day taam muy sëlmal bu woyof boo xam ne yow imaam bi yaay wax asalaamaaleykum rank rek te gestu kii sës ci yow gisee ko noonu waaye du jar ko wax asalaamaaleykum te kaw yow imaam bu la ñu soog a jël néew bu yóbbu daal di rob yi noonu daal lañuy jullee néew léegi nag ku ne xam na ne sant yàlla bàkk ko dara gënu cee foor lu mel ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim loolu ba tey boo ko waxoon sax teg salaatal nabi bàkk nga yàlla kañ ko moo tax am na ci madaahib lu muslim imam ahmad ñoom danañ fay jàng fatiha ci ràkk bu ne ngir ne fatiha sant yàlla la ak bàkk yàlla ak kañ ko ak ñaan moo tax am ñu fi teg waaye bu dee ngir ma daal ñoom dañ taamu rek lu leen di baat yoo xam ne dana tegtal sant yàlla ak bàkk ko kañ ko teg ci salaatal nabi teg ci ñaanal néew bi insha allah wallahu taala a'lam bis-sawaab aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Yaquba yal na yàlla nangu ñaan yooyu nga ñaan nga ñaan ko am solo nga ne mboolem ku yóotu ngërëmal yàlla yàlla ko yàlla jox ay waay yal na yàlla nangu ñaan gi barke alquran yal na yàlla xiir ci sàkku ngërëmam te buñ ko sàkkoo mu sarax ñu ko te buñ ko saraxee yàlla buñ tàggoo teeg moom ba ñu tabbi aljanna yàlla ñu ko yàlla defal loo wax ne yaa ngi laaj kii jaay ki yor casque PMI mel na dangaa wax ne ku yëngu ci carte daal PMI nag damaa xamul dëgg-dëgg mooy lan danaa koy gis ne ñu koy bind rek PMI waaye xawma baat bi lu muy wundu xawma it mooy lan dëgg-dëgg daal luy PMI waaye daal li nga teg ci laaj bi nga xam ne maanaam daal koo xam ne day yëngu ci carte ndax am na fi ñu mën a waroon ci wax saa wala déet waaw xam nga dafa am lu mat a bàyyi xel li nga ne innal xasanaat yudhibna sayyi'aat yu baax moo fiy jële ay safaan waaye waxut ne inna sayyi'aat yudhibna al xasanaat du yu bon yi mooy nasaxaan yu baax yi boo li ma jur mooy jullit seenu déggoo ak seen jëflante bu rafet seenu maslaa seenu ànd
dafay lu ñor diine ji lu ko neex lool lu lislaam soññee lool loolu mooy waral bu nit def lu dul noona domaine ba muy def lu dul noona boo ko ci mënee boycotté gedd ko ca baax na waaye beneen domaine bu ci loolu ngeen séq ci la ngeen war a séq muy gën a lislaam kon te bu fekkee koo xam ne day jaay mbaa muy jëflante wax day ànd ak carte ca loolu nga bañ koo séq ak moom waaye leneen lu dul noona te ngeen mën caa séq gu rafet gu lislaam gërëm loolu dañ koy taamu waaye duñ ne kii kat yor na casquette PMI ma ngay jaay te PMI dana yëngu ci carte loolu laa yaakaar ndax ni nga tege laaj bi nga ne kon naa ko bàyyi partout du ma ko nuyu du ma séq moom déedéet du noonu maanaam lu aju ca la muy def daal te mbirum carte nga gedd ko ca boycotté ko ba ko ca waaye leneen lu ngeen mën a séq ci rafet nag ngeen ànd ko loolu lu lislaam gërëm lay doon am maanaam bu doon koo xam ne dafa yëngu ci safaan mu wér la ne boo ko dogee bàyyi ko sa morom dog ko bàyyi ko dana xëy ba safaan boobu mu yëngu ñëw mel ni gënal lislaam boobaa kon loolu mooy doon li war waaye bu defee sax gedd ko sax boycotté ko du ko tax a génn ci lam ne boobaa yow maandul ca lam nekk te du aw yiw du lislaam gërëm waaye beneen doom bu nga mën a séq ngeen séq ca comme noona kon daal ki yëngu ci mbiri carte ak yooyu bu dee lu muy jaay la lu muy jënd nga génn ca loola ginnaaw boo ko ca xamalee sa passeport ba noppi waaye leen lu ñu mën a séq ci masaa ngeen séq ko ci rafetal yaakaar naa loolooy bu ma déggee laaj bi loolu booy doon tontu li bala tax daa axam bi sowab bu fekkoon déglu woon naa bataaxal bi laata may tontu bi ko jiitu dama koy boole leen tontu ndax su réewuñ ci loo xam ne ki nga xamee dafa am mbokkam moo xam ne day yeeyoo ndimbal léeg-léeg mu koy dimbali ci ay marchandises jox ko mu koy wanteer di ci am dara waaye lañ ko jox bu ko wanteeree jaay ko da koy faral jëfandikoo ci wàllu ay tux cigarette wala pon wala yooyu ak it di ca carte waaja nag tere na ko mu lànk nee na ko mënu koo bàyyi te lam ko jox du tax mu ba ko ndax kon kii joxe ndimbal sañ naa téye loxoom waaw sañ naa téye loxoom bu baax dañuy wax ne nit ku baax ab jullit day nekk sababun fil xayri laa fi shar maanaam nit daal bul bokk ci ña koy jàppale ci def safaan wala taawanu alal ismi wal udwaan bu la wéree ne da nga koy dimbalee da koy carte wala da koy tuxe cigarette boobaa bu dee day sa mbokkum jege ñaale day ko jënd suukar mbàcceem mbaa di yónnee ko këram xanaa loolu moom du ko carte du ko tuxe waaye bu la wéree la nga koy jox ci marchandise fu mu ko ci carte la ko jox ak yu mel noonu loolu ëpp nag di ko jox sax nag ndax wala taawanu alal ismi wal udwaan nit kenn du ko jàppale ci ak mooy yàlla te it loolu nag daanaka mooy li ñuy wax am ndaa toj ndaa du tax a bëri ndaa nit moom li fekk mi ngi carte bay boo mu xam ne rek moom alalam mënta mel na ko gënal ndax alxam moo ne yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat yamxaqullahu riba almaxqu googu wala maay wax ne mooy nazuxul barakati min al maal yamxaqullahu riba mooy yàlla dafay nocc ci barke ci alal joo xam ne ci carte la bawoo yàlla day nocc ci barke ba bu noccee barke ba nag benn ñaare da nga koy fajoo mbaa nga faje ko mbaa mu sànku te buy dem day yóbbaale dara wala boog waliyaas billahi taala nga di ko jëfandikoo ci fa xaram boo xam ne loolu ëllëg képp lu lay jëlal yooyu mooy maxqul bara nasul barakati mooy maxqu mooy nasul baraka nasul baraka nag mooy loo xam ne daal suñu borom dafay dogal alal ja moom day génn sa loxo ci anam gu la gënalut waaw anam gu la gënalut da nga koy fajoo wala mu réer la wala leneen ak leneen wala boog yàlla xiir la ki kaw liggéey seytaane nga di ko jëfandikoo ci foo xam ne fu xaram képp leen waliyaas billahi taala loolu dara baaxut moo tax nag kon ki nga yërëm ba jàpp ne loxoom jotul ginnaaw nga ko dimbali te da koy jox da koy carte day mel ne yaa ngi ami daal di tooñ daal rek la nga koy jox mënut a fexe ba mu sekk mënut a fexe ba barkeel wax nañu Sëriñ Tuubaa daa wax ne na leen barke gënal bari le mais barke mooy loo xam ne bu nocc koo ci alal ju bari dana ko néewal ba dara dootu ci xaj waaye bu roofoo ci alal ju néew dana ko sakkanal ba lu muy xaj ca kon barke gën bu ne yem xaqullahu riba nag mooy alal ju soso ci riba ci carte gi ne noonu yàlla day nocc barke ba ci waroo ne ñaare du mën a jariñ borom dëgg-dëgg jariñ boo gisee nit ko xam ne ñaan la li mu fay par weer nga di ko yéem te ba noppi rek mi ko foo ko fekk rek daanaka mi ngi ci coono bu du dàkk mi ngi ci nangam ak nangam loolu lépp alal ñàkk barke mooy far di waral ci nit kon ki nga xam ne da ngaa jàpp ne ko war dimbal te nga koy dimbale koy carte boo ko munta tax a ba sañ nga nag téye sa loxo wala boog nga dimbalee ko ci anam goo xam ne loolu du mën a ne du ko mën a jëfandikoo ci comme jënd ko ceeb wala jiw wala naa ngi bu këram wala taala axnam bi sawaab wa rahmatullah jërëjëf Marin nga xam yaa ngi laaj yawmul iid ayaamul iid yi tere ko woor ndax ajjuma ci la bokk wala déedéet ajjuma day ci madahibul ulama yi barab bu am wuute la Maliki yi liñ jàpp mooy dagan na nga woor ko moom kese yawmul jumu'a dagan na nga woor ko yow kese moom kese ndax lan Maliki liñ jàpp mooy loolu gisu ko daal gisu fenn fu ko xadis tere te koor bokk na ci ibaadaat yi nga xam ne laa yaxtasu mooy ibaada laa taxtasu bi makaanin wala zaman du tënku ci barab du tënku ci temps lu dul lu dalil dikk wane ne duñ ko war rek duñ ko war dalil lim dikk wane duñ ko war mooy
bisu korite ak bisu tabaski ak ba ci suba sa ak ba ci ginnaaw suba sa bis yooyu daal la wax duñ ko woor yow mu sàkki deesu ko woor lil ixtiyaat fekkee da nga ko woor ngir loo nekkoon loolu man ma waaw moo tax kon yow mu jumaa daggan nag ifraat ko woor ko waaye nag mësa bu jumóor omal yi jàpp mooy ajjuma kese kese kenn du ko dappetoo di ko woor moom kese saa yu dikkee da nga woor ko day bëgg yow man xam la yow baax na nga war alxames ak ajjuma yaak samedi ja waaye boo bëggee takkoo di ko woor nga woor waaye waxul sax ajjuma ji nga dekkee daal koy woor ni kese loolu terewuñ ko li tax mooy takkoo ko sax ajjuma bu dikkee nga di ko woor li tax mooy ajjuma dafa am sharaful azim daa am tedd nga ju bis bi am joo xam ne boo ca boolee di ko woor rawat ne ngay ku ñu roy ci xam-xam bu yàggee nit ñi mën nañoo jàpp ne ci li war ci bis bi ci la bokk loolu la ko ormaay lal taayee ak ay asaar yu ci ñëw nag waaw ñu waaye la ñuy laale asaar yooyu mooy dañoo jàpp ajjuma dafa màgg boo xam ne boo dee ku ñu roy ci xam-xam wala ci mbaax nga takkoo saa yu dikkee rek nga di ko woor bu yàggee mën naa nuru dara laa yasuumanna ahadukum yawmal jumu'ati illa yawman qabla aw yawman ba'da bu kenn bëgg a dappatoo di woor ajjuma daal nag woor bis bu ko jiitu boole leen wala woor bis ba ci ginnaaw boole waaye bu mu bere ajjuma ci kese di ko woor loolu saraful jumu'ati moo ko waral tedd nga lim am ak kawaay gi ak màggaay beeg fooraay beeg liisaay beeg réyaay bi bu ko nit takkoonoon bu yàggee bu dee ko ñu roy nit ñi mën a jàpp ne loolu ci màggal bi ci la bokk loolu day sos ci diine lu ci bokkut waaye nag yu mel noonu moom yaakaar naa jamono ci fi mu ne dàqu na moo tax Maalikee ñëw ñu jàpp daal mooy tax si mu jumaat bi sow mi dara newu ci insha allahu taala wallahu taala ahlam bi sawaab salaam wa rahmatullah jëlee suñu fàllu wax ne yaa ngi laaj ki nga xam ne daa baaxoo saa yu julleegee naafila mu fukki rakka ak ñaar ci misaal léegi nag muy def bu koy naafilee rek mën naa julli ñaar rakka dagg ko dem doxi asité wala dem defi nangam soog a dikkat julliwaat waaw loolu ci dara yàqu dara insha allahu taala léeg-léeg sax ñu gën koo taamoo noonu ndax dañuy bëgg nit ki def ndax bu jëli wax salaatu tahajjud da julli xiyaamul layli day may la ci gën mooy faaw nelaw digale ko kon may na boo julleegee mu ne fa nga naafila dara ci lenn ci li nga bëgg naa fi ci guddi nga naafila dara li lajj nga bàyyi ko boo jugaate ci mujj guddi nga julliwaat ko loolu dara newu ci insha allah du yàqu dara ci lim ba tegaloo gi loolu du ci dara insha allah bul dagg daal ñaar rakkee rek maanaam def benn ko waaye bu fekkee sëlmal nga moom sañ ngaa nelaw ba jógaat soog a àggale sañ ngaa dox yi te boo noppee soog a julliwaat la ci topp insha allah du ci yàq dara wallahu taala ahlam bis-sawaab la baraka jërëjëf suñu Babacar laaj nga laaj bu am solo fan yi ci gën a déggoon naa ci ay wax jigéen bu fekkee góor da koo takk yàlla def ñu wéet waaye wéetaay bi rek jotuñoo jote dara jotuñoo seq dara fanaan nan ba bët set dara waaye sequn dara biñ xëyee góor gi gis lu ko naqare wàcc ndaw si ndax ndaw si day daw waaw day daw donte masa def am na xilaaf diggante imaamu Shaafi ak jumhur bu ma juumut alxuraan da wax ne idaa nakaxtum muminaat summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fa maa lakum alayhinna min iddatin ta'tadduunahaa ne yéen julli ñi fekkee da ngeen a takk soxna wàcce ko te jotu leen a joteeg ñoom dara mooy jotu leen a seq am benn rapport sequ leen dara boobaa ndaw si doxi daw waaye nag jumhur dañoo jàpp ne dañoo jàpp lu ñuy wax tanzilul xalwa ash-shar'iyyati saxiixa manziratal wat'i wéetaay bu sariya jàppee wéetaay bu wér boo xam ne séq dara xaj na fa l'islam daf koy jàppe loolu daf koy jàppe ak duxul doon dafa min qabli an tamassuhunna la wax dame zahiru nas bi moom zahiru nas bi tekk mooy soxna si daal lu ngeen wéet be fekkee jotoo séq ak moom dara ci wàllu woowa rek yéegée ne boo ko wàccee jëru muy daw saa yu xëyee mën naa dem sëyiwaat bu gisee keneen koo bëgg waaye nag min qabli an tamassuhunna mass gi bi maanaam aljimaa la jublu léegi li xaq lay taxaala ngir ne xaq suñu borom la nag dañ koy sàmm wante moom bu baax moo tax ci ngirum maari ñoom liñ jàpp mooy jigéen ji bu ngeen wéetee wéetaay bi yor rido ba ngeen nekk ci néeg yéen ñaar dong rawat na muy guddi gun la ko jébbal ngeen nekk ci nekk tëju seen néeg ba xëy suba day jàpp ne wattu am na doonte amul dëgg-dëgg ba ndaw si dàq góor gi dàq ko sa ba xaasilu xirsi saro xirsi loolu la waxoon xarsi yi dañuy jàpp ne booba sëy ba bu tasee it da cay topp fa mu ci doon ñàkk toppe kay mooy wéetaay musta am seen diggante yéen ñaar waaw boobaa moom boo ko wàccee doon daw waaye foofu masal boobu it téen ji bokku ca bu doon da ngaa fàtte jot leen seq dara faaw mu téen ji la moom ak nu mën a dem faaw mu téen ji la waaye bu dee ak wàcc nii dañ naan idaa nakaxtumu mu'minaat summa tallaqtumuhunna la wax waxut ngeen faatu bu ngeen leen wàccee daal te jot leen a jote dara jot leen a wét ci nekk boobaa doon daw waaye fekkee jot ngeen a wét day daw comme koo jot a àggal fenn fi wallahu taala a'lam bis-sawaab bismillah jërëjëf suñu Maxtaar yal na yàlla nangu ci lislaam ñu xam nag ñi xamul baat bi mooy soxna yi nga xam ne buñ soloo dañuy muuru ba seeni bët kese mooy feeñ am ci ñoo xam ne sax bët yi sax du feeñ dañuy muur ba muuraale xarkanam bi lépp loolu nag masala bu bari xilaaf la ci ulama yi bu dee ko mel ne monsieur bu imam waajib la jigéen ji bu ko mënee daa war di maanaam dafa war di muur léppam ndax alxuraan ne
qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabiibihinna daalika adnaa an yu'rafna boo xoolee yudniina alayhinna min jalaabiibihinna jilbaab bi daa war a tàmbale ci bopp bi yooru kon ni mu waree muuraale doq muuraale ko nopp ni la war a muuraale xar kanam ndax yudniina alayhinna min jalaabiibihinna illaa maa zahara minha kon ñoom dañoo jàpp ne yére ba day jublu illaa maa zahara minha yére day jublu yeneen ulama yi nag jàpp ne xar kanam bokku ci ndax du xawra kon illaa maa zahara minha yooyu day jublu al wajhu wal kaffayni ba ci jaaro nopp ak yooyu mën naa feeñ waaye daal ci gàttal rek ma wax la ne imam Malik Abi Hanifa ñoom liñ jàpp dégg ñoom mooy bu mujj bi ñoom day jàpp ne nit daal boppam la war a muur ak doq gi ba ci dënn bi ba ci ay tànkam ba muur loxo yi li war a feeñ mooy takku maanaam tenq mooy li tàmbalee suñu takkaram ba ci yetti baaraam yi ak xarkam loolu mën naa feeñ ñoom loolu lañ jàpp waaye ñoom ñuy jàpp loolu it wax nañ ne ida xaafatil fitna moom jigéen ñi bu ragalee fitna mooy muy ko yàlla jox yenn taar yi ba mu ragal ne bàyyi xarkanam muy feeñ noonu mën naa indi ak jaxasoo ci penc mi boobaa lislaam daraan ko nag day war bu muur kanamam waaye bu rëgul benn fitna ci boppam dañ koy sopp kese waaye doon lu war taal loolu nag yi bokk ci masaa yi li nga xam ne buñ sukkandiku ci mësambaar yi nga jëpp ne daa war kon dañ naan dafay nekk day topp al masaalih wal mafaasid waaw ndax léeg-léeg mu nekk ci barab ak tolluwaay jam boo xam ne muur gi mafsada la ciy am muur gi xar kanam muri gi moo ëpp maslaha léegi mu toll foo xam ne muur gi moo ëpp maslaha muri gi da ëpp mafsada loolu ak yàlla maanaam daal léeg-léeg muur gi am ay lor yoo xam ne nekkul ca muri ga boo ko muri gaa gën léeg-léeg muri gi am ay lor yoo xam ne nekkul ca muur ga boo ko muri ga mooy gën noonu lay demee daal waaye ci gàttal daal ngir imam Malik Abi Hanifa ak ñi ñu dëppool ñoom dañoo jàpp ne niqaab du waajib shar'i yi maanaam muur bu mu saxar kanam yow jigéen ji sol ay gants muural say teq du waajib shar'i yi ci sa kaw cooba rek lay teg boo neexee nga def ko waaye du waajib shar'i fa muy doon waajib shar'i ci yow maa fa muy doon lu munta ñàkk ci yow l'islam ne la daa war boo ko defee bàkkaar mooy ndax xaw fi fitna ragal fitna mooy yàlla bindale yenn taar yoo xam ne bàyyi saxar kam noonu mu ne saa yi fitna mën na cee sa ci góor ñi ngay romb foofu li fi mat a xam lu dëgër la ci ngirum Maalik mooy léegi nga seen loo xam ne doo xawra ci nit ki waaye keneen ki lañ digal mu damm gisam li nga xam ne ab yeel li tàmbali bëtuwoom ba ci ay tànk suuf loolu du awra ci góor kon du war mu sàngu ko kon jigéen lañ tere mu xool ko xoolu seetantal kon xar kanam ak ay tenq it du xawra ci jigéen du war mu sàngu ko waaye góor lañ tere mu xool ko xoolu seetantal waaw kon jigéen ji bu yëgee diis ak metti ak xëj ci niqaab mën na ko bàyyi góor lañ digal mu yar ay bëtam toppatoo boppam ba du xoolu jàkk boo xam ne mën naa ju fitna ci moom comme ni nga xam ne jigéen gi góor gi ab yeelam tàmbale ci woowam ba ci étankam ay ndëggoom loolu du xawra waaye bu fekkee bindoo na bu ko góor jigéen seetantale fitna mën ci am moom lañ ca mu seetantal ko waaye duñ forcé góor nag faaw ngu muur sa bi yel xarkaan bi comme noonu la ginnaaw du xawra mooy itam ci ngirum mbaay ñoom loolu lañ jàpp wallahu taala alam bismillah kii waxee dafay fàggu waxee dafa xaraam comme tey ki nga xam ne day def xeetu làmbu di dafay alal wala muy carte di fay alal bu dajale ko ba mën nisaam sax dañuy gën a asaka waaw alal asaka du xitaabu taklif bi xitaabul wad'i la mooy ayu maalin balaxa nisaaban rek alal jum doon ci alal ji ñu war a génne asaka bu balaxa nisaaban rek dañ cey génne asaka insha allahu taala waaw moo tax kon nit ki fekkoon dafa carte wala mu bëre ba am alal joo xam ne mat na nisaab at mu ne war na caa mën a génne mu nekk xaqun lil fuqara ndax nag yàlla dina ko nangul wala du ko nangu wala dana ca dajeeg kii ni nga xamante ni maanaam xikma bañ soxla nga xam ne moom la génne asaka def ci àll wala du ko am loolu moom leneen la waaye maal moom saa yi matee nisaab nga moom ko denc ko rek ba déwén rek asaka war na la ci ak noo amee alal ja xanaa muy alal joxe moomoo ko danga koo sàcc woon ay nit bon mu yoon wala taala alam bisawaab wala jërëjëf suñu Babacar mbokk mi dafay laaj ne fase ak goreel jaam ak takk soxna daa bokk ci nga xam ne sax waxoon ne ñett yooyu caaxaan amu ci kaf amu ci salaasun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun muy an nikaahu wa talaaqu wa rajaa fenn fu ne wal xetqa ak yu mel noonu ñu ci riwaayaat yu wute maanaam ci lislaam fase ak takk ak goreel wala ak fayle yooyu amul dama doon kaf
saa yoo ko waxee rek buñ la ci toppee ci xaadi yi bu toppee ci xaadi yi loola day sax waaw comme te fekk nit ki dana wàcc woon naa sama si wax ma ne moo kafantu rek déedéet kaf du ca tàbbi waaw kon nag neenu nga xam nit ki kon dikki rek gis ni ne ko may naa la sama doom ji bu fekkee góor gi ne nag maa ko day buñ ko attewoo ci xaadi yi bu seedeloo ñu ne waaw ñun dañoo seedel baay bi moo la ko may naa la sama doom kan joon may ne ko nangu naa ko boobaa baay ba bu ne mayuma la woon xaadi yi du ko atteel loolu lañ jublu loolu juddu la juddu xasi la juddun buñ ca wutee laaj yow mufti it la ngay ifta mooy sëy ba fasu na waaye fekkee nag góor gi ci boppam bi mu nekkoo di ko bàyyi bu ndaw si ne may naa sama moom xam na day caaxaan nga ne atte woowuñ ca boobaa moom dañ leen bàyyi seen diine loolu day wéy bàkkaar du ca ne insha allah taala waaye fu ñu ci atte wonte loolu lañ jubloo wax ne lislaam da koy tàbbal waaw fu ñu ci atte wonte lislaam da koy tàbbal foo xamee ne tey da ngaa dikk ne kii ka sama soxnaa baayam moo ma ko may ñii ñoo ko seede xaadi at laaj baay bi mu ne waaw maa ne ko may naa la ko ñii seet nañ ko moom it neewoon na nangu na waaye dama doon kaf boobaa dama kafee dox ñu ne ab sëy mu fa sëy am na fa de loolu lañ jublu waaye fekkoon kay da ngaa dugg ci kër baay bi la sama doom ji de may naa la ko nga ne kon kay jël naa ko waaye xam nga day yoo xam ne day kaf nga ne attiwu leen ci lislaam duñ leen forcé ne sëy dafay tàbbi loolu lañ bëgg a wax rek ci masala yu mel noonu bu dee ci wàllu traax nag mën nañ moytu moo tax fuqahaa maalikee may dañuy wax al istirhan maa ngi ciy yeete istirhan mooy bu fekkee te nga am soxna dafa miin ñaan baat lool wala mu miin dem seen kër lool wala mu miin ay coow fi ko lool te nga bëgg koo yar bul ne fase naa la ñu ne fase tam nga dama ko doon yar rek déedéet da nga defee istirhan mooy da ngay seet ñaar ñu maandu Ibnu Maajushun nee na faaw mat ñeent waaye ci li ngay dëgër bu dee ñaar ñu maandu rek baax nga ñaar seet nii la soxna si kat damay jekk rek dem na ko may naa la sa baat wala bu ne may naa sa dama ko may naa sa baat jégal naa nga dem bu ne moo ñaari baat dama koy may waaye fasuma ko dama ko jubloo yar teel ko wax ne ba noppi wax ki mooy jiitu soo ko def pare soo dikk di ko soog wax déedéet ba nga ko naree nga koy wax ñaar bu neex nag boo bàyyi ndaw si wax ko boo keneen wax ko ne ko danaa ko yebal danaa ko wàcc waaye jublu ma koo wàcc dama ko jubloo yar rek loolu boo ko après def ko wax ji doon la jël loolu istirhan lañ ko tuddee ulama yi d'accord uñ ko waaye maalikee ñoom d'accord nañ ko muy lu yàlla nag waaye am maa fase ba noppi ñoo xam ne dama ko doon yar wala moom caaxaan loolu islam xamu ko def fas ma de daal tàbbi wala taala ahmad bisawab